Pape kii kan la. kii mooy Serigne Mansour sarr. mooy kan. kii mooy doomi Baye Muniru Sarr. ak kan. surtout maam El Hadj Malick Sarr. ak kan. kii moom kii Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dénk taawam bu jigéen bu baax bu yiw bu tedd bi muy soxna Kiné Sy ñu ngi fii nag ci buudi. ak kan. waaye Ndiaw. waaw. dañoo teg pose première pierre lii ngeen gis mooy mbaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. pose première pierre bi ñu ngi ko tegoon le 10 juin 2022. tey ñu ngi toll ci le 3 janvier 2023 muy juróom-ñaari weer sëkk. te dama wax ni ku tabax lu mel nii ci buudi Sakho ni li ma koy deewee nag mooy mbaaru yonent bi bu ñuy tàntal yonent bi ñun ñii ñu ànd ak gani buudi sëñ Mansour Sarr dama ni la buudi bu doon aw yaram doon nga ci yéen mu def tër gën mu dootul dañ Ndiaw sëriñ baa ngi waaw sëriñ baa ngi nii kii nag mooy sëtu maam Malick Sarr baa ngi nii Ndiaw nee na la ab sëriñ waaw day rax cedd bu ko raxul cedd boo ko dénkee sa alal mu lekk ko boo ko gàggantee mu gàgg boo ko dénkee sa alal mu lekk ko soo ko gàggantee boo ko xuppee mu daw waaye loolu daru sëriñ Mouhamadou Mansour sëriñ baa ngi nii barke Seydi Hadj Malick yàlla na am téeméeri at ak ñaar fukk ñu ànd ak wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sarr Malick ñu ngi lay ziar ginnaaw téeméeri at ak ñaar fukk yàlla na nga yàgg a teewi lii ñëpp kontaan nañ sama sëriñ ñu ngi noonu Maam Maodo Sarr a ngi noonu sama sëriñ moo général mais maa ngi lay ziar bu baax a baax Sarr Malick yàlla na ko yàgg a teewi ginnaaw téeméeri at ak ñaar fukk gis ngeen ko Sarr baa ngi nii nag liggéey bu am solo bi moom la sëriñ Mouhamadou Mansour Sarr doon liggéey gis ngeen ko ak li saal bi di rafet lépp ci juróom-ñaari weer ci lañ ko liggéey kon ngeen xam ne engagement rek moo am solo ak barke mag ñi gis ngeen ko kon nag léegi ci kanam incha allah wax naa leen ko sànq xadaratu juma bu mag bi bu ñu jullee incha allahu tàkkusaan ba pare suñ ko noppee nag sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sarr dina def waxtaan wi kon nag ñu ngi leen ci jox dig daje incha allah mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi fii ci buudi Sakho